yéen ñii seetaan bu ngeen mën ni nekk abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur. bëggoon naa ma am million abonné. noo ngi jege waxtu aj Makka. xasida gi nga xam ne nag daa tudd Muhammadukal Jamil ak gi nga xam ne sëñ bi da koo tënke Allahu Muhammad. sëñ bi daa wax ne kuy dem Makka ak Madina yóbbuloo yaari xasida yi lu mu fa bëgg am ko te dana dellu si ci jàmm. Muhammadukal Jamil moo tàmbalee madxun nabiyil muntaqa zaadul ila bayti ilahin naasi waahibil ila. moom boo ko toppee ba ca tarjumaan ja ba sëñ bi ne wa ala alihi wa sahbihi da caa teg wahab li xaamili haadihi al xuruf maa yuriduhu fi makka wal madina bila afatin wala kadar. ne saa boroom defalal képp koo xam ne day aj màkka ba noppi yóbbaale xasiida gii yóbbaale xuruf yi nanga ko defal lépp lu mu bëgg foofa mu am ko fa. jàll nag teg ci ñaan gu am solo ci ku yóbbaale xasida gi ne wajaxal haadihi l abyaat zaadam muballixan yaa qadiru yaa qaadiru yaa muqtadiru ila baytillahi alxaram wa ila almadinati almunawara ala saakiniha afdalu salaatin wa anna taslimin. xasida gi ci topp mu tënki ko allahu muhammadu moom boo xoolee tarjumaan ju njëkk ji moo tàmbali allahumma yaa man wahabta lii kitaabaka bi xidmati nabiyika. nga topp tarjumaan ji tuuti danga ca gis wajaxal haadihi l abyaata zaadam muballigan dahaban wa iyaaban amin yaa man qaala walillahi ala nnaasi xajjul bayti. moom sax daanaka ñetti bayit yu njëkk yi wala ñeent yu njëkk yi yépp da ciy ñaanal ki nga xam ne day aji màkka ba noppi nag yóbbaale xasiida gi awsil bi xaqi wajhikal karim xaamila daa lil bayti bi takrim. xaamila daa mooy koo xam ne ba mu aj daa yoraale xasida gi li baytikal karimi aw sil xaamila haadal kitaaba alaman aw xaamila. waaw xaamila haadal kitaab ba tey foofu la muy ñaan mooy koo xam ne daa yóbbaale xasida gi habladi qasada baytakal xaraam afdala xajjin rajaan al maram. kon xasida yooyu moom mat naa yóbbaale lool moom waxuñu jàng waxuñu mokkal sax danga koy def lu mel ne sab saak rek wala nga fexe ba yoraale ko daal ba dem ba ñëw. asxaabul jannati it moom la am na xasida gu ko sëñ bi tënke bayit ya tàmbale ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika alladi kafaytahul malaam. xasida gi ñu bari xam nañ ko moom sëñ Tuubaa daan def ku ko mas a tàggu rek jëm màkka mu jox la ko ne la boo demee fa barab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ma ko foofa. kon xasida yi mat naa yóbbuloo lool moom ko ajut tamit bu xamee kuy aj rek mën ko koo laabiré ngir yàlla. suñ bindoon na yett yépp boole ko nga xam ne ku ko masa tàggu rek jëm penku mu jox la ko mel na ni it du jafe lool nga xam ne ku ko laajte rek ci ñuy yëngutu ci xasida yi xëy na dana am yett yépp incha allah. yéen ñii seetaan bu ngeen mën ni nekk abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur. bëggoon naa ma am million abonné leen du dëgg